ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni si yéen a suivre chaîne Bidew Vision mbokk yi tey dama ñëw ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci ñaari entreprise yi nga xamante ni si fu ko Sénégal yi dégg daal di tax seen nopp du Woyofal ak Senelec jamono ji nag yóbbu nañ fiti Sénégalais yëpp di Senelec ak Woyofal ci vidéo tey nag dañoo fas yéene waxtaan ak yéen daal di joxe ay quelques solutions yi nga xamante ni si dinañu jëriñ ci loolu fas yéene waxtaan ak yéen tey. entreprise bi di Senelec nag dafa créé woon compteur bi di Woyofal jamono ja ba muy ñëw nag Sénégalais yëpp def nañ seen xel que ni Woyofal avec son nom ak ci turam bi nga xamante ne moom lañ ko tuddee di Woyofal peut-être dina Woyofal seen dund mais Woyofal ba mu ñëwee dafa muccee doon diisal ci ñoom te jamono ji la rawati nag Woyofal jàpp naa ni sax tudd Woyofal muy diisal la tudd ñu gis que ni nag situation réew mi fu ñu jógee jamono ji nag ñu waxantee dëgg rek lépp mënta yomb mais nag instant bii nag fu mu toll nii Woyofal dafa muccee diis trop ci Sénégalais yi nag jamono ji la fi mu naan sax daf leen a të comme bu ñu ci tegalee diisal bii day doon beneen problème te alors que lii nga xamante ni si ñu ngi koy dund mooy Woyofal bi métti bi ñu ciy dund ak Senelec bi nga xamante ni si ñëw teguwaat ci kawam ñu facture courant mensuel yi ñëw yëpp ay problème yoo xamante ni si Sénégalais yi daf leen a tere nelaw te li ñu ci gën a jaaxal mooy que ni li nga xamante ni si moom la facture yi saa yi di ñëwee jamono ji yow boo toogee ba ñu la indilee facture boo calculer facture bi ni muy ñëwee ak yow li ngay lakk par weer dafay leer ni que ni yow lii lakkoo ko te jàpp nañ que ni jamono ji problème facture bi nekk na moo xamante ni si lu gouvernement bi bees bi war a jël au sérieux la maanaam dañ ci war a focaliser wu jamono ji ba Sénégalais yëpp mën ci dund boo xamante ni si day dal seen xel ci biir problème boobu nag am na ay solution yoo xamante ni si ñu dund ci kawam chaque jour nag problème bi ñu ngi koy jàngatoo mais am na solution bi nga xamante ni mu ngi fi te ñu mën ko exploiter ba mu ñëw jëriñ te solution boobu nag la fas yéene ñëw. ñëpp xam nañ que ni Sénégal réewum naaj la naaj bi nga xamante ni sax du ñu tiim ñu bari ci nag jàpp ni que ni naaj bi moom fóot ak weer dong lay jëriñ te alors que naaj bi mën nañoo jëriñ ci problème yi nga xamante ni si ñu ngi koy jànkonteel di problème Senelec ak Woyofal naaj bi nag mën nañ see créer ay électricité yoo xamante ni si dafay permettre Sénégalais bu nekk di taal sa kër courant te lépp soo ñuy jógee ci naaj bi nga xamante ni si mooy tàppe toute la journée naaj boobu nag ñu mën koo exploiter dafay am lu muy naaj laaj na ay investisseurs laaj na ay nit ñu volonté wu ngir mën a jàpp ci liggéey boobu ñu mën a avancer te réew mi loolu ñàkk fi jeunes yaa ngi fi jeunes yi nga xamante ni ay jeunes déterminants te bëgg seen réew ñu ngi fi kon nag leen nañu manqué la mooy que ni gouvernement bi ñu bañ a échoué ci benn côté bi nga xamante ni si moo tere jeunes yi liggéey mooy que ni ñu accompagner leen loolu gën nañ soxla jamono ji parce que lu mën a développer réew mi instant bi mi ngi fi kon nag dañ leen jàppale ci côté boobu fexee jeunes yi liggéey fexee ñooñu nga xamante ni si ñooy investisseurs yi ak bailleurs yi ak jeunes yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mu bëgg a liggéey am xam-xam ci wàllu boobu leen intégré ci mbir boobu defal leen ay formation ba ñu mën a jàppale li nga xamante ni mooy seen askan loolu yaakaar naa moo nekk meilleure solution bi nga xamante ni jamono ji moo mën a faj problème bii di Woyofal ak Senelec mbokk yi fii laa desate ngeen ci vidéo tey di leen fàttali ngeen di abonné ci chaîne bi di commenter di partager di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.